ñu siyaar leen bu baax buñu jëtalee sant yàlla suñu borom te jëli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu siyaar ñi fi nekk ñëpp te del si ne ñaari bëyit rek sëñ Modou fi nga dooree bi ngay tàmbali njàng mi waaw fa ngay tàmbalee kasafta lil asrara fil kitabi waaye da ngay dellu tur ci ginnaaw ngi ndax nga am wax ji mooy ilay xaada samana la si astara bihi bayhi ladayhi satara lawo xitaabi wali xayri laj fanweer ak ñett yi sëñ bi di jaayante mu mel ni dañu wax ni ku ñaan ñàkk boo jëndee yaa moom sëñ tuba liggéeyal borom tabaraka taala wax na ko ci bayit yi weesu barab yoo xam ni kenn mosu fa sujjuutal sama borom ku fa mu say yandu ndegam lu laal ci nit nga balaa janta sox lu la ko doole añe la nee na ku fa mu sa fanaan ndegam lu laal ci nit nga balaa bata set ku la ko doole reere la dëkk boobu mooy fi ñuy wax Matadi sëñ ba difa joobee yonente bi salaatu wasalaam difa sujjuutal borom alayhi salaatu wasalaam ba àll bépp mujj ko nangul foofee la borom bi daa jaayanteeg moom ni ko daa la jox fanweer ak ñett yoo xam ni kudul yow amu ko waxuma kudul yow amu ko waaye kudul yow foofu xamu ko kudul yow xamu ko sëriñ bi nee na ma gëstu ko ndax àjjana ci la bokk mu ne loolu am nga ko ba noppi laata nga ñëw ma laaj ko ndax Touba ci la bokk mu ne ma am nga ko laata nga ñëw ma laaj ndax Mouride ci lañ bokk mu ne am nga ko laata nga ñëw seen addi li muy bari bari mun ma am nga ko laata nga ñëw Toubaak li koy aar nee na bokkul ci fanweeri ñett yi kon lu mu war a doon ndax noonu loolu daa doy moom rek moo ko xam gëstu nañ ko ba sonn sëñ Touba nee na man moom rasulillahi salaa wa salaam lii ma yàlla dikk nee na du ma ko wax ku yàlla bind suñ borom du ko wax rasulillahi du ko wax lul bis penc la suñ borom di ubbi ndàmb loolu ni ma liyaa ko moom xam nga waxoon na ni cig mu jëm Cheikh Modou Moustapha ni ngeen gaaw jëlee ma fi yóbbu ma tubaat ak moom nasaraan tiim ndax su ngeen ko deful ñoom yóbbu ma fa ndëkk te man fu ma xas ne nit du fa jaar dem sawara donte ay moykat lanu kon loolu rey ba ne si la ko wax moo tax ñu fab ko yóbbu ko fi ni ko yóbbu mosoy àdduna bépp moom sara xadimu rasul moo tax muy wax ni damaa jaayante suñ borom te njaay ma jar na إلي غاد ثمن الذي أسرى مني وبيع لدي سترى إلي غاد ثمن الذي أسرى مني وبيع لديه سترى إلي غاد ثمن الذي أسرى مني وبيع لدي سترى إلي غاد ثمن الذي أسرى mu ne suñ borom jox na ma prix lii nga xam ni moom laa doon jënd ci moom facture bi nag bi ma ko jotee lan bind ci suuf mooy naa la sutural bu ma ko wax yow it di nga sutural bul wax li ma la jox loo xitaabi wala xayri laj wa ma waxante na ak moom waxante joo xam ni fanweer ak ñett la jot naa bon bi jot naa ala marchandise mi teg naa ko fi barab man maa ko xam maag yàlla ministara xazata waxawama li ci yéeme mooy sutura si yàlla wax ni bu ma wax mukk li ma ko jox ndax boo ko waxee ku ma sa am lu baax ni nga gett la nga yor li waje kal karimi du ma ko wax mukk ngir sa jëmmu ju tedd ji laatu wa ji nee nga ma duutu jublu duutu jublu ci yow lajsar magal li wal munali waji ku am fanwe rek ñett yi lor duutu jublu ci yow dootoo jublu ci lor ku dut yow mënu ko am yow rek yaa ko mën a yor xaddeyta ni yàlla gindi na ma xaddiyati xaddiyati min ka lii ma suñ borom jox mu bàyyi ko ci moom wa min xayril wara ak la ma rasulaay jox mu bàyyi ko ci moom lii aw dalat abadan laj ci laa jote loo xam ne ñi ñuy tudde abdaal ci laa leen rombee jëm ci sama kanam abdaal lii aw zalat abdaal laj wa suwara abdaal mooy ñi nga xam ne bu jamono rappoon
badar nekatu fi comme ni dalon yonti yalla nohin bu ñaanate yalla suñu borom defal ak aduna mu doxat manam fan wer ak ñet yu toll yonti yalla nohin neena nit ëpp seen prix amna ko li aw zallat abdalal lak wa suwara li aw salat jotalena ma wa kay jot abdalal lak wa suwara joxnama lo xamni abdal yi amuñu ko lolu fan wer mbir la ak ñet yo xamanteni seen melokan kenn mus ko gis takhudu li suñu borom joxnama fi mawdi sama dekk bi di Touba waduri ak sama keur yi nga xamni ñu ma tuddu fune ma sintu numa sot nak amna ko fa ya man jutta bid duri ya man jutta bil buduri yow mi nga xamni may nga ma lu gëna du gëna leer wër waxata bayit bi taquduli yalla womatal nama fi mawdi sama dekk bi di Touba waduri da ngay bam fofu fu melni daru salam waduri wala daru musi fi mawdi waduri wala darul karim fi mawdi waduri wala darul minam fi mawdi waduri wala daru fi kulli saman fi mawdi waduri la waji wax darus salam daru minam daru fi kulli saman fi mawdi waduri im ya len joxon lan yoron serigne bi gesul xarnu bi fi mawdi waduri Touba ak liko wër daru salam ak liko wër daru musse ak liko wër daru yoy la wax nen amna ci Ma sito lepp luma sop ya man jutta bil buduri yow mi nga xani may nga ma lopp wer wi lola moy lan ko tolni cierno wer la ko tolni sax ma dumbe wer la ko tolni señ mam cheikh anta wer la ak ñeneen ñurul ñom kasafta li asrara yemu ci señ borom wuñil na ma mboti tere yi dal qur'an fil kitabi mbolam lu yalla bind 100 manam téméré téré ak ñenti téré la mbot ya ci biir señ borom jox na mako kasafta lil asrar fil kitabi non la xame tawret señ Touba non la xame len jil non la xame sabor bo xuma alquran yo xale wu kasafta lil asrar fil kitabi borom fu téré yi señ no ibrahim yoron fan wéri téré yu señ sey ak ñeneen waxale wu lola kasafta lil asrar fil kitabi ba téméré téré yi jeex téméré téré ak ñent boko jéssé señ mbut mo japp samadu kasafta lil asrar fil kitab bo isab samadou sar gi 60 la mim gi 40 la am nga 100 bo ci tege del gi am nga 104 kasafta lil asrar fil kitab mbolam temeri tere ak ñent tere bu mu sa jox ab yonent mba wali yor ko seigne touba neena lepp ngor nako wa fil hadith hadith yonent bi rek waxale boko mako mom ma iyal itabi lima am xam ci alquran xam ko ci hadith yonent bi xam ko ci leneen sax fegal na ma lepp lo xam day tax ñu yedd ma fatahtali fatan mubina ya karim seigne borom ubbi nga ma ubbi go xamanteni yem na ko lu man yow aji teddi ji fatan dali fatan ubbi nga ma ubbi go xamni mubina leer na nañ fess ya karim yow aji teddi ji wabiri dalia sa ngeerum li ma don sakko taqulu marom may na ma lepp lu wonalu ci yow kafaytani fegal nga ma nak dura sama wal ardi loru asaman kafaytani kafaytani fegal nga ma dura sama lor asaman kafaytani al arda kafaytani fegal nga ma dura sama kafaytani dura sama fegal nga ma lor asaman kafaytani fegal nga ma al aradir lor sufi kafaytani dura sama wal ardi fegal nga ma wep ay wi bayiko asaman jëm suuf ma ngi bayiko suuf jëm kaw duma dal wali khabal sama mada min gharbi luma musa talal sama loxo na yalla beug nako seigne borom tek nako sama loxo kafaytani dura sama wal ardi wa li khabilta ma mala min khard xam nga luy lolu environnement bi yenn say bu am ngelaw lo xam ni dañuy wax ni virus ci lay jaar seigne touba nañ ko sentu ci kenen kudul man ba fi mané mënu ma dal motax gis nga li ñuy wax ni buñ gëmon seigne touba buñ ko vérifier du dëkk parce que ki wax wax ji du joom te ki wax wax yi ñom dañuy joom ñom Seigne Touba neena dañ ma sécurisel jawu ci di jenn lor man ta bayiko asaman daanu sama kaw sama dekk lor man ta bayiko suuf daanu sama bir dekk bi kafaytani moko bilal bopam kafaytani dura sama walani yalla fegal nama jep lor bi bayiko kaw jëm ci suuf yalla fegal nama lor bi bayiko suuf jëm kaw wali khabal qabil tamama da min khardi ba ko waxe yagna waye suñu borom nungul nama lama passone bu jek nungul nama li di ñew kabaytani yalla fegal nama mu detaaye nak dura ahwa dura al hawa lepp luy jaar ci air bi wadara ak lepp luy lor baye ko fenen al bardi mo xam ab sedd la wal hari wala remboulement de terre wala volcan
wala lu nit di ci nga xam ni da ko jité day ñew ngir yak mën tane wadura kulima gis nga xolal luy jaar ci ngelaw seigne touba ne mën ta japp fi mané dañ ko bouré so doon pexé pexé yu bon yu jaar ci air xam nga ngay ci yenn say ci yenn rek yewi occidentaux yi ñu nek seen rew détecter rew sangam gis kañ fa soxla ni ko yaangi place sangam milier yeen da ngeen ko def yenn say ubi sen li ngeen yor whatsapp la jakarlo ku nek ndaharu xamni yaangi milier sangam so beugé ci sangam nangam seigne touba neena barab bi mané bo doon wut lor bo beugé japp dooma gis ka fay tani durla hawa lepp luy jaar ci air mënuma détecter ka fay tani durul awaa'i wa darar al barar lepp luy jaar ci sedd mënuma japp wa darar al bardi wal har wa kursi khara lepp luy jaar ci tangor mo xam balakoy tiré mba sou so xam day daw ay 120000 km par heure nga xam ni day tang ba sou ci tok ne walka wala remboulement de terre mën tam touba wa dura kulima khalaqtahu ta xam nga lu tax wax ji fi touba milier bi mu nek la fi ne su dé sedd yow mi ko min nga yegg touba gëna sedd ci sedd yi ñi dëkk touba xam nañ lool bu dé tangor heure bi nga fay nek bu tangor amé touba gëna tang ci tangor yi kon suufu touba limu amu ci tangor bu fekkon seigne touba sécuriser ko day jikki ci toj suufu touba limu amu ci ay xéer ci suuf xam nga carrière baangi fi su ko seigne touba sécuriser wul won day jikki toj seigne touba dem wax ak xéere bañ nungul ko mu wax ak doj yi ci bañ nungul ko mu wax yalla ni ko bu fi walka am rembourlement de terre am manam équilibrement climat bi ka fay tan yadur al hawa wa dar al bard wa al har wa kulisi kharan moy ko xam da nga bok ci état wala nga diriser ben ONC bo xam man nga yak ya xam fo meuna bayiko seigne touba neena fo langar rek la nga yor ba wacc ci aéroport dakar bo ne touba ga jëm la nga yor say bal ñu nax say ko bo ñe do man dara wadura kulima khalaqtahu mu dog ni nak waxuma air bi waxuma sedd bi waxuma ngelaw li waxuma asaman si waxuma sos norma waye lu yalla bind ci kaw suuf mëno yaq touba mëno ma lor wama takhluqu wa bi adat al akhwama burri ma khalaqtuhu wama takhluqu muy kun créé ak kan créé lam créé ken seigne plané ken mëno ma yaqal kabaytani wadur ma khalaqtuhu waduri kulama khalaqtu waduri kulama khalaqtu ya ko jangale gi wadura kulama khalaqtu wa ma takhluqu lori kep ku nu bind wala kan bind lepp lum créé seigne touba ne munuma japp wa bi hadaita aqwama bu lolé amé ba paré hadaita aqwama aqwama moy nit moy mouritam yi néna ginaaw ken mën leena lor lenn mën leena lor yeen sama wakkeur correct len rek djub len baye mak sen bop buñ baye sun bop seigne touba waaranu lepp ka fay tani dural baraya mudlaha ko popam fete kaw tankam fete suuf ak lo meuna ëmb yalla doxna sama digënté mëno yaqal sama nit atakhta kulli mukriman wa mudlaha neena lolu lu ma wax la bin na ndek suñ borom ñu signé ko ba nopi yalla teranga rek lama dencal ba fawuna Maota ay bi tu basiru jami Maota farna ay bi sama ay bi ci barke rasulullah tu basiru lamay begalé jamia mbolé sama wakari maqtali min al ilahi ya sami kep ko xamne dañ seigne touba sax serigne rek contane ga way seigne touba ne ko nopi ci ko la gis contane wo bi tu basiru jami degal joju wax talib seigne touba deug ko jakarlo mo xol profilam ba way gis xamne ki wajang murid tarikha ngi ni nena noppal ci talibé demal ci señ bi ku señ touba noppal ci boko ne jak sopp ko kenn genn jooni top ko te boko laaje li jass du ko am lum wax ñepp def ko lum laaj ñepp jox ko te kenn du dox ba noppi ni ko señal ma fi mala ko jox señ touba ne lo rek ma ko am wabi tu basiru lasi raani besa wabi ci man tu basiru lay bege elisi ko xamne rahani gis nga ma wa khutli manafi al qurani yamul ci defal jëmum ba ko gis xontan ko konta waye njariñ al qurani yalla ko wax neena lepp suñu borom dajalal na mako man mako xam li nek ci bawu basmala ba mu nek ci sin gi ba mu nek ci min bi ba ba ngay dem minal jinati wanas neena fofu njariñ nek señ touba neena xamna ko and ak man ma jox lako ya rabbi yow sama borom kulli birida saxal ma ci ngeerum fawuna wa kun ma'i nekkal sama wet manda yow faw fi abadin ba faw bima yasuru wasma'i lan lay sante yalla moy sa ngeureum ak sa jëm bu ntagote ma yow fuma lamb na rek sa ngeureum fuma xolé na la gis
anima aw rabbima takhadama ñama jitu won fekk ñu fi muy mamorant seli ak nangam ñepp faral leen seen djegal leen seen bakkar anima aw rabbima takhadama wa ma taqara qana bil tal khidama qana nuru nak li yakhfira lakallahu ma takhadama min sanbika wa ma taqara la yalla waxu rasul allah sallallahu alaihi wasallam wa taqara khabilta al khidama bi yalla binde rasulallah jappal ci woyou touti te beug ko defal lu ken amul dako wax ne ko balna la yow mi tok rasulallah andak man waye balna ma mel taqara khabilta al khidama ni mala bal yow rasulallah nga xamni amo bakkar kula sop do am bakkar ko tok bu legge tam aljana mam yi la jitt won ba jurom ñaari mam jegal na len donte musuñu ma jam ani ma tarabi ma takhadama nonu la la jegal yow rasulallah sallallahu alaihi wasallam ko sop kuko sop koko kum sop kum sopat ba akhiru saman jegal na ñoña seigne touba neena ma don lolu ci rasul allah sallallahu alaihi wasallam ñima jitu yalla bal na len ñi top ci man yalla bal len ñi day ak man yalla bal na len wa abtali fil bar ma kuntu arum mayna ma ci nit ñi ci mbide fi nak lo xamanteni ken mus ko tek beut fil bahri min khair munan laysat tari nima dominé jere ji ba mom ko non la dominé geej ji ba mom ko fu fi xiwal nek ci seigne touba la jëm ci waqat amata man takha wa asara waqat amata man takha dana toroxal kep ko xamantene da nga bew ma ngay jema bere seigne touba ni nga torox ya man malikha ana wa nasara kep ko gembu fasiyene songu seigne bi motax ñi journalist yi tambuli fan yi lu jog ñu tuddu touba dañu xamul seen bok bu ñu matul ci la ñepp yaqko fazar madan kulli faw nanga ma nekkal yow yalla kama uibu seigne borom ne ko lo bëgg mu ne ko lu wo bëgg rek defal mako antal ilaul man nga ko ndax yow kep yaay bur kenen du bur ko lu yow khillu antal ibu yemo ci don bur bi nga doné bur ba paré da ya sakku du xarito mak yow takhodu li yaay sama xarit yaay sama soppé wo matal nga ma jumla tama ahwa lepp lo xam day bëggal nit seigne borom day wër seigne touba ngir defal koko ya man lool kawnu wa ma awa yow mi mom kawnu bi moy environnement bi ak li daw ci bir ka faytanil isaba ken du barek le ëlëk wal amra ada dan taqudu li akhrada jere jof mbacke lo wax ma def ko lo rek ngay dindik zakhata li akhdaa samay non noy garder bu magal jote kaw telibi ya kharu notal na ma bour yi fo joge say motar bok ci toba sumi sabakha na su jotal ma ya kharu notal na ma bumbi yi notal ma député yi ku ñew toba sumi sabakha na su jot ya kharu boy bo dib julit boy bo dib chrétien boy bo dib yefar ku dugg toba bo ñewé wacc wasa kha li khairin khiar nga japp nak seni lor seni pexé jëme ko ci ñeneen ño xamni andok man wabadum lenn ci ñom saraftum soppi nga len bi mawti man ci deew ka nga xamni amatu dalen di ray fali taba zaman xam nga lool moy lan bañ seigne touba ak de mënu ko ma gën gën goori iñane ko xamni sayu xey gis muy gën di mak han wa li ciowli bari da ngay dem sax bani mayewuma fet ñepp liggey mourid yep wacc dafa dem touba dakar yu wit ku bëgg tukki sax do auto boyo lolou dé ngay ci dakkale sa serigne ak serigne touba mo def juba ju melni ci touba kenn amuko fenen kenn du gam lek mom université falwer mi dara juroom ñaar yobbu ko ci benen dekk wala benen bour defar ko ku gam lek serigne touba lolou moy dé dongo yi nga xamni kenn xamul lu ton lu way joxe bolé ko ki joy kenen ku mënon da nga na luma joxe nañ wax fuma ko def da ngay laaj facture ak dem nga tinako waaw ku melni fi khalifa mi yimu toll nga xamni mami waxatu ndien mami seeni bay niwuñu fi fet sa radie fi nek khalifa bi man lu ken munu ben khalifa gam teewul ak seigne muntaha ci kaw suuf neena ak de wesuul tekkale ma sa bay ma nga tekkale sama dom ak sa dom ma nga tekkale sama seut ak seut neena fatuma ga tuko wa badum sarafta bi mawt man motax kep ko xamne bañ nga seigne touba bañ gi nga bañ seigne touba moy supri ko jaan mat la nga fatu yow amata min falita jaan jo xamne yow ma bañ bu la jaan di matte ken duko nag ndax man ken duko lu ko ndax man nima yalla mel teena set na xol wa kay na ngeen ci dege fi bat bu reebi am ya wara gëna juk ci dekk bi parce que amul outil gis nga talib seigne touba amul leneen lu xamem fen ndax lepp seigne bi dar kep nako ci image bi ci am am bi ci valeur bi ci lié bi ak milier yi lepp le seigne touba dajalé nga xamné so jappé seigne touba té ñu dëgg loy xol fane amna ci mom seigne bi xama bo gisé muy wax ni lima yalla may bur mënu ko am bur so soxla won dara barki dembo ndjay day wax ni soxla na 1000 milliards
da dañ dem assemblée ñu laajal ma seigne moutaha bu soxla du laaj ben assemblée ciop salam lay tok ni nangam la bëgg baye fa li tambuli wadaru mu nam tambuli wadaru mu se tambuli manam kenn ku nekk ci ñom bo déggene sa morom joxé na 100 millions da nga nan rusna ma yobu sa man 200 lay wut tek ku ci dem sax bi wadaru salam almet lañ koy bolé bour fi ne bu noppé fi ne li mu def ni explication lay joxé sax sour nga dégg ministre mu taxaw ni bima jëndé ciéb bi yobuna wi li nga raf ñaar fukki ton yobuna barap sangam nang seigne moutaha lu ko neex lay to du expliquer kenn hein seigne bi kenn am kenn amuko kon war ngeena melnu kenn melut barakallah wa ka ñu sant ñep loxo ma dama lo joxone leral rek waaw moy dina hadal kepp ko an yahdi lati yaq